Li ñu gis nak suñu bëd ñoo ñu ko may. Li nan la? Xale wu doxal ma. Doxal ma. Dinaa leen am yéen ñu ngi yéen yaa seen buubu. Ah yéen am ay kii. Xoolal man daal li ngeen may naxee man. Yow moom fu mu ne jël nga taxawaate loolu moom rafetul de. Xale bi rafet na waaye noonu moom. Ah moom commencé rafet. Xale la. Ak ak ñeenteel dégg yow de xam nga Cheikh da lay ray. Yow di buur duggee si ñetteel. Cheikh da lay ray. Nim dundee kër bi gaaw. Mais kii dafa pàngoon xawma léegi lu mu doon. Léegi xam nga lu ñuy def. Est ce que xam nga yaramam fan yii neew. Te yow noonu loolu noonu. Dimbali ma rek yaa ma ci mën a génne. Nag may ko ayam bi fan yii. Li muy fomp lu mu war a fomp nii ak li muy toog nga toggal ko fompal ko baleel ko rek loolu après man dinaa ko nax. Non na ma may ko ay dara. Waaw comme naan loolu doon problème ci jërëjëf bilaay. Ma yow quoi. Ah. Naa gis sama kanam ñàkk fayda. Non. Yow damaa noppi rek nga daal di ndeysaan. Non pourquoi lu tax loolu yëpp. Déglu ma gis nga yéen da ngeen di fekk gaynde gu njegenaay du nelaw. Ngeen pëkkal ko ba mu yee waaye sa ko ci yee du sa arrangement gis nga noppi du ñàkk fay de yow ba ñàkk fay de ma ay may ko ay xoola tonkaluma ko yàkkaluma ko tànkaluma ko ndoxu raxasu. Déglu ma baax wax ak yow dafa jot. Yéen xale góor la moo tax bëggoo leen ko calme rek régler boppam mooy nekk seen foowukaay. Non non. Déglu ma moom daal moo bëri jàpp bëri problème moom ngay neexale ji li mu gis laa gis. Déglu ma da ngay jaay da ngaa nopp sa jabar. Non déglu ma da ngay nopp ñaar ñëpp maa nga ñàkk a nopp ñaari xoola. Non non lu ma ko raxasal ko est ce que xam nga ma lay wax. Na mujj tay gis nga lii nelaw si man soo ko yeewee di nga am ci kër gi xoola ñaari gaynde. Foofu nag laa yem see xoola. Mayatuma leen nag dara. Yéen def comme yow. Dafa jot mayatuma leen dara yéen ñëpp bu ma teg sa loxo. Est ce que dégg nga li ma la wax. Baal ma. Dama ne baalonteewuma ak jaw noppi naa ba foog mënuma wax mën naa wax. Am naa xadar ne moom. Ah waxal ndànk. Dama ne waxuma ndànk wax naa yow ci néeg duqu neexal la neggal la ba nga nar a dof comme nag yéen lu métti ngeen bëgg bëggu leen ku calme naa ko métti ba mel ba nga xam ne gis nga sa gaynde gi maa ko gën a nekk gaynde pire ma mel ni sa tubuur bi. Waaw foo jëm dimbale ma. Yóbbaale 100 francs yi. Lii nag moom mooy tës. Si jàkk. Suñ def woon lii du baax. Suñu waa kër ceeb rek la ñuy def. Ñu yaboon na nga gaawantu balaa ñoom Sosaan di yeewu ak Zeyn ak yow. Buñ la wax yow. Këppal xoor. Ca bés. Lii bu amoon kaani fuñ koy waxee. Kon nañuy siitu ba ñu xam ne dañoo war a war a gàlle. Ñu jaaw bu yàgg ñu lëkk. xalam jox na pour sama maay yéen la fa tilim. Waaw suba damay jàngi amul may sol. Génn leen lépp lu set sax génn leen. D' accord. Bon di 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 pedam lay neexal di mo dagal ngay def ngir yàlla jàppal xola so yére bii sax simi waale ko ñu fóotaale ko su bëgg sama bay furkat yow yaa ngi yow dëkkoo fi moo tax comprendre oo voilà mbay gir yàlla jàppale ma ay mbay ngi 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 ngi
baye ma sama ñang bi Ousmane bu la ma baye dañu wa taxawal suba dinañ ko fot yow da nga baye sen kër ñew fi yow dama jom ci sen kër mo dogul fuuri mo fi la doon fi fi la ñew di lek ben yaa am problème didi kay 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 tam amul na tangal mo la mo indi mama wor bo doge na ak mel man be waaka Ousmane ba ma tangal ci bi yow li yep ya ko ko mo man ñu tam ni gis ni nga tollu fam nga ya bo lek ko pare mi ah bu pare ngay dool ma xir xale bi yar lañ ko pa ko ka fenn nañ kay nañ legal de toute façon akali ñaa ñaku jox da ngay genn kër gi de